ngeen la julli mu ne ko def loolu yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njënde danañ ca nekk ñenn lu ci nekk junniy nekk dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. wa barik ala man wahabta li bi jaahihi shahra ramadan haza shakartu bil qalbi ilahi shukra yasimuni mimma yuwaddi. bismillah barke borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillah wa salla bana ala bihi lana wa dabada sayyidina muhammad wal ali wa sahbihi wa alihi saddi lisaani nawar jinaani safi amaani wasul baraay. asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fi ci Téga TV ñu ngi leen nuyu siyaara fas yéene dikk ngeen ci li nga xam ne mooy naafilay bis bi ñu ko daan defee ngeen mbokk yi guddig ñaar fukkeel ga ak ñaar ku ci julli ñaari rakkaxa ba ci ne mu jàng ca Faatihatul kitaab benn suuratul A'laa ñetti yoon mooy sabbihi isma rabbikal a'laa bu jeex suuratul qadri ñetti yoon suuratul ixlaas ñetti yoon suuratul falaq ñetti yoon suuratul naas ñetti yoon. waaw ñu ngi la julli mu ne ko def loolu yàlla dana ko tabaxal ci àjjana juróom-ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junniy njënde danañ ca nekk ñenn lu ci nekk junniy nekk dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon. néeg bu ci nekk junniy lal dana ca nekk lal bu ci nekk junniy soxna nekk ca. waaw loolu mooy gëneelal julli gi. kon ñi nga xam ne mbokk yi ñooy topp naafila kaamil bi tey incha allahu taala ñi nga war a tàmbalee fa ñëwoon démb mooy nisifus xaala ma xad bu sumu ci fam wa kam mi malagin ba ca mujj xad samia ala adum fa asbahu saahirin tàggatu yëf bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بسهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.